bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din mbokk yi ñu ngi jégalu ci waxtaan wi ñu doon def léegi dañ koo def ci ak jàkkamte ndax dañoo xawoon a tabde waaye li ñu bëgg a leeral rek mooy maanaam discours bi nga xam ne Idrissa Seck def na ko léegi ñu déglu ko mu xaw a jege 12 minutes waaye la ma ci doon wax rek moo di ne Idrissa Seck wax dëgg yàlla man dama jàpp ne dafa jàpp ne sénégalais yi nañ doon xalaate lu jiitu 1960 ak après 1960 jamonoy Abdou Diouf ak Senghor ak ba ci tàmbalik Ablaye Wade ba ci mujjëm dafa jàpp ne nañ doon xalaate ba léegi noonu la ñuy xalaate te wax dëgg yàlla képp koo xam ne am nga benn seetlu war ngaa xam ne mentalité sénégalais yi soppiku na loolu nag du jar ñu nekk fi di ko leeral waaye mentalité sénégalais yi ku amum xel tey xalaat war ngaa xam ne soppiku na moom nag nii muy waxee dafa mel ne dafa xamut fi sénégalais yi toll seen mentalité fi mu toll xamu ko te tamit jàpp naa ne lu baree bari raw na ko Mimi Touré rek mi ngi ko doon wax jamono yi nga xamante ni ñu ngi koy soog a fal ci fee nga xamante ni moom moo di sees ndax dafa ñëw wane ne kayit yi nga xam ne ci la war a sukkandiku ba liggéey kayit yooya fekk ko fi ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré daat koy wax ne ko léegi yow dafa mel ne da ngaa xamut li xew ndax depuis 2004 nga gëj a liggéey moo tax li xew xamoo ko loolu nag moo tax nga jàpp ne ci ay kayit la ñuy sukkandiku ngir liggéey waaye fi mu ne nii li ñuy sukkandiku ngir liggéey dañ koo informatiser lu ci bari ci biir ordinateur yi ci la nekk loola kon mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla lu mat a bàyyi xel la Idrissa Seck lii mu bëgg a gëmloo nit ñi loolu bokkut ak li xew jamono yooyu muy wax ne dañ koo jàppoon itam na ko leer ne nit ñi ni seen bopp ubbi ko woon ci yu bari ci maanaam ni seen bopp ubbi ko ci yu bari ci jamono bi bokkut ak bu njëkk ndax léegi réseaux sociaux dafay am atte boo xam ne ñi ngi koy waaji atte askan wépp daal di jot ci PV yi nga xamante ni moo jóge ci enquêteurs yi askan wépp daal di gisandoo li nga xamante ni moom mooy rapport médical bi nga xam ne moom la docteur bi def muy docteur Gaye loola dadul bokk ak yeneen ces témoins yi nga xamante ni témoin nañ ci ndaw si nga xamante ni waxaluñ ko dara lu baax ñëpp dañuy wax luy weddi li nga xam ne moom lay tuumal Ousmane Sonko loola leer gi mu leer ci bopp nit ñi loolu bokkut ak lañ la doon tuumaal te lañ la tuumaal sax ñëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla ay dil rek ci nga génne kaso ñun xam nañ loolu waaw ay dil rek ci nga génne kaso waaye il faut nga bàyyi xel ne maanaam askanu Sénégal wu njëkk wa nga xamoon nañ daan xalaate ak ni ñuy xalaate léegi bokkul ndax li ko waral mooy adduna léegi ubbiku na ba nga xamante ni kenn mën a tuta nëbbu dara waaw kenn mën a tuta nëbbu dara ñëpp a yeew ñëpp ne jar léegi kon ay affaire u naxe yi dafay weesu waaw boo ñu bëggee gëmloo nañu président de la république amul sañ-sañu manipuler benn justice dëgg la ni nga ko waxee ci wolof dëgg la mooy amul sañ-sañ bi mais ndax mi ngi koy def wala defu ko loolu mooy question bi ci yoon moom amul sañ-sañ bi amul sañ-sañu woo benn juge naan ko defal lii wala mu naan ko wala muy woo procureur naan ko defal lii wala bàyyi lii amul sañ-sañ bi ndax pouvoir yi dafa war a partagé wu mais est-ce que mi ngi koy def wala defu ko loolu nag mën nañ cee tontu boo xam ne bu leer naññ la te mooy président de la république Macky Sall ci bopp moo taxaw ne am na fi ay dossiers yoo xamante ni man maa ci teg sama tànk loolu manipuler justice la wala maanu ci la dafa am loo xamante ne daane fàng kenn du ko jeex kon boo bëggee ñëw fii di ñu lëre di wane ne maanaam justice bi kenn manipuler wu ko kon Ousmane Sonko dafa war a wuy ji yaa ngi lëre nit ñi li ma lay xamal nag mooy nga xam ne Sénégal yi weesu nañ fuñ leen di naxe fer nañ léegi dégg naa ko benn waaye di ko wax tey ci suba nee na bu fekkee ne Sénégalais yi am na ñu doon nelaw gaa yi yeewu daw nañ ba ne këma ci seen kaw yeewu nañ kon kenn nelawatul léegi loo nelaw da nga gis ko la yee ba nga ne jar waaw kon nag ëppoo fi xel kenn mënoo fee théoriser kenn te yow it man jàpp ma ne amati nga benn crédibilité boo xam ne
wax dëgg yàlla may na la nga taxaw di ñu jox ay leçon de morale ndax yow li ma gëm mooy yow doo ab royukaay Idrissa Seck yow doo ab royukaay man de doo sama royukaay te it képp koo xamante ni ku ma déggal la du nangoo nga nekk ab royukaayam ndax nit koo xamante ne lu mu wax tey bu xëyee mën na caa génn kooku mënta nekk ab royukaay parce que li ëpp solo ci nit mooy mu gëm dara d'abord day gëm dara amug doog amug way ci li nga xam ne ci la nekk waaye nit koo xam ne loo dugg tey wax ko tey doogo ci tey ëllëg mën nga caa génn kooku nekkul koo xam ne ku ñu mën a may mu taxaw di ñu jox ay leçon de morale la kon Idrissa Seck da ngaa mal placé pour taxaw di ñu jox ay leçon de morale doo royukaay jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah